xarit ziyaari ngeen gi wëllëre Seydina Limaamu Laay nee na malaaka may rucci sa ruu dinaa ko xool nam kay rucce te néew ba xool Limaamu toog di ko bégal ci aw meloom Seydina Limaamu Laay nee na càngaay lay dina fa teew càngaay lay dina fa teew jullee gay dina fa teew te néew ba day janoog jëmmam Seydina Limaamu Laay nee na sunu mbooloo sa jàkka ja mbooloo ma dox si kër sëriñ Limaamu jiitu néew ba xool ci aljanaa ki xéewalam Seydina Limaamu Laay nee na sunu àggee ca xaburu ba ñetti góor dugg ca biir ñeenteel ba mooy Limaamu Laay te néew ba day janul jëmmam Seydina Limaamu Laay nee na maa nga ca biir pax ma bigal ka ak dalal xelam borom metteelu or bi mooy taxaw li jëntiw taalu beem Seydina Limaamu Laay alayhi salaam nee na yooyu saa kuréel bu ëpp bi kuréel gën leen a neex baatam si kar dal di ni jaas ci sa kanam Baay Laay nee na kuréel boobu danoo rafet di xeeñ lu neex ba woo ca kaw ca ndigalal xaalixuna ñu leewu neew ba yóbbu firdaw si këram Seydina Limaamu Laay alayhi salaam nee na firdaw si foofa mooy palaas ba ngeen di xaare bis ba yàlla yi wallu bufta ba ku nekk door a dem këram Seydina Limaamu Laay alayhi salaam nee na jën woo bax mu diw turam resam woo mooy sunu palaas ñu naan ci maaw kaw salaa ku nekk door a dem këram Seydina Limaamu Laay nee na sunu sangoo ca kaw sara nooneel ya foofa lay daje bañante foofa lay daje soppante daw sunu yaram Seydina Limaamu Laay nee na bu ngeen bëggee am lii ma wax da ngeen di jaamu Rabbana te topp sunnas Mustafa ku nekk door a dem këram Maam Cheikh Abdoulaye nee na waaju ci mooy samay ndigal malaaka may rucci sa ruu ci kàttanam la kay ruccee bol dem ma dal ci sunub yaram Baay Laay ni sax leen ci laa ilaha illallahu la ilaha illallah